salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi ñu ngi nii ñëpp mbokk moomu doon laaj ci wàllu sëqët kooku surtout nag ni wax nañ kooku di sëqët guddi noonu defe naa su ma déggee wax sëqët yi moom daa bëri dafa bëri ay xeet ak i sabab yu koy waral it ndax sëqët yi da ngay sëqët ba sonn dara du génn sëqët yi wow yooyu wala ngay sëqët léegi am luy génn ànd ak xaax yoo xam ne da ngay ànd ak teflit yu bëri ay xaax yu lor yu fatt mën na nekk yi koy sabab it dafa bëri yii ay lakk-lakk mooy am ngir sababu doomu jàngoro yoo xam ne dafa tàbbi ci biir surtout xetar boobu sax muy sëqat yooyu wala jafe-jafe xeeti asma yi bronchite ak pneumonie yu mel noonu yëpp ay xeeti sëqat la yu dale léegi-léegi nga gis ñuy sëqat dënn bi riir wala muy sëqat lu mel ne luy xànceeku noonu yooyu yëpp day am surtout sax ba ci put gi nga gis ñoo xam ne dañuy dem ba dootuñ ko ñeme ndax seen put yi noonu ni may xànceeku noonu di métti ndax am luy tàbbi ndax léegi-léegi li koy sabab it mën na doon lu mel ne ki allergie bari nañu bari nag loolu daan ko def allergie bi am lu leen xeeñ wala luy saxaar wala yu mel noonu yoo xam ne mooy tàbbi waaw surtout nag sëqati coroxaan yooyu ak li mu wax nii nga xam ne guddi tëdd ba guddi yooyu mën na koy dal xeeti coroxaan yooyu di dalaate surtout sëqat yooyu nga xam ne estomac koy waral jafe-jafe estomac da ngay nelaw bu tëddee di nelaw estomac bi may ubbeeku su ko dee bu ubbeeku lekk nga acide yooyu di wàcc mel luy génn su ñëwee nag ba laal ci put bi foofu rek da ngay gis borom bur yeewu jóg sëqat yu métti loolu moom lu ci gën a bëri jafe-jafe estomac lay am loolu mën na koy def ñii jafe-jafe saan lay doon saan la ñu am yoo xam ne toujours mën nañoo def loolu suñu yéegee ba di ko jam su boobaa borom fu mën a lu am jàmm day sëqat bay bëgg a dee mën na sëqat sax dara du génn ñii coono même coono yi ngay gis sonn ba tooy man leen di yóbbee sëqat yooyu ñuy sëqat yu métti waaw ñii it xurfaan yi mën na leen du dal soj am na soj yoo xam ne sëqat rek lay def daan ta borom sax du génnee dara mais soj ci biir lay ne borom fu mu toll mu ngi sëqat yooyu mën na koy def ñii gis nga li ma waxoon jafe-jafe estomac la ñu am surtout nag boobu di def guddi noonu surtout bi koy yee ci nelaw noonu yooyu moom yi gën a bëri jafe-jafe estomac la waaw surtout bi ma wax noonu boobu nga xam ne day tijjeeku noonu estomac bi day tijjeeku lim lekkoon ma ne luy génn acide yi génn noonu loolu mën na koy indi mu sëqat yu métti yoo xam ne tey da koy sonal lool kon gis nga ko yooyu yëpp day aajo mu seet ko su fekkee xasara jafe-jafe xasara lu am lu mel ne bronchite yeeg lu mel ne asma yeeg lu mel ni pneumonie yooyu yëpp mu jéem a xam yooyu su fekkee du loolu comme lu mel ne saan la mu jéem a saafara loolu su fekkee estomac bi la mbàq mi mu am jafe-jafe surtout yi nga xam ne seen mbàq du tëju wala lu mel ne siti jafe-jafe siti yooyu surtout siti boobu sax borom surtout bu sonnee la koy daane mën na dem ba gis nga jàpp baat bi mooy dee noonu ci coono yooyu wala muy xam ne soj la def wala lu mel ne xurfaan ak yooyu yëpp mën na def wala sax muy allergie li mu wax noonu tu am lu may bañ am na xam ne dañuy nekk foo xam ne tey lay xeeñ foofa wala luñ lekk la sax wala barab buñ nekk yooyu yëpp mën leen yóbbee sëqat yooyu ba nga xam ne kii man la danay dem sax ba nit ki te dugal ci lu ne xeeti coroxaan yooyu muy dem di wax lu kenn xamul te dara dafa ko may allergie bu mu def am lu ko ëpp ngelaw lu tàbbi rek mu naan ngelaw ma soloog yu kenn xamul te def du dara lu may allergie boobu nga xam ne tey loolu ngelaw li indi àndaale moom la kii bañ yaramam bañ di ko refoulé noonu muy sëqat rek sëqat su métti yooyu yëpp day am su ko defee yu koy faj bëri na waaye lenn lu ne soo xamee li ko def ci la faj gi gën a gaaw su fekkee lu mel ni saan la moom laaj
laaj baax na ci lool ak ba cay bëtee xatar bi surtout laaj tukki laaj boole ko lem di ko lekk wala nga jël ñetti boo tojee laaj bi ci ñetti kemb lu ci tëjal ko def ko ci kaasu ndox baxal ko baax nga segg ko di ko naan baax na lool ci moom bu dee ay saan baax na ci bu dee estomac bi xatar bi baax na ci soble it kasaare ko noonu la ci mel boo ko defee moom itam baax na ci lool di ko jëfandikoo surtout nag boole ko li ngay lekk di ko lekk jinjarit moom it noonu bu dee wàllu biir bu estomac boobu moom it bu koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfiq baax laaj bi moom baax na ci trop su ko booleeg lem ndax bu dee même doomi jàngoro yi nga xam ne dafa tàbbi ci moom wala lu mel ne ki xeeti allergie yi yëpp moom laaj boobu da koy faj mook lem boobu noonu su koy jëfandikoo ay yoon même bu dee wàllu coroxaan googu nga xam ne wàllu allergie mooy tax muy saqat yu tar yooyu métti yooyu pour gi xesan rek laaj jinjar kat ba amee jinjar bi di ko dagg di yéey léegi mu tàggoog moom wala mu def ko ci di ko naan léegi mu saa su yéegee ne moom mu ngi ñëw rek na yéey na dagg ci jinjar bi boo ko defee ay yoon rek loolu dana tàggoog moom bu dee estomac bi ba tey ci biir it am jafe-jafe biir mbàq gi moo tax muy def noonu am na ñaari garab yu ci baax trop lu mel ni mbépp wala soon mooy garab gu ñuy wax mbépp wala soon xasum mbépp su ko xoojee di ko naan baax na lool ci jafe-jafe estomac biir yooyu nga xam ne tey day waral sëqat soon it su ko amee moom itam noonu xas mi xooj ko léegi di ko naan dana ko dimbali ci lu baree bari ci jafe-jafe wàllu biir yooyu nga xam ne tey day dem ba jur wàllu sëqat yooyu su fekkee soj la nag moom mën na am xobi gigis ak xobi ngeer su ko boole léegi baxal ko ñor léegi mu di ko naan wala mu tàngal ndox sotti ko di ko naan waxuma soj rek waaye jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne day laal xatar boobu su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfiix ba loolu day saafara bu dee yu mel ni tooy la wala yu loolu coono yu kii yooyu mën na am kàdd man noonu garabu kàdd xasum kàdd léegi di ko baxal léegi di ko naan wala man lu mel ni wén xasum wén léegi baxal ko léegi di ko naan loolu yëpp yàlla mën na ko caa defal tawfiix ba am saafaraw ba tey bu fekkee lu mel ni ki jafe-jafe lay ba tey ci wàllu biir bi moo waral saqat soosu estomac bi yooyu xobi caxat yi gis nga bu njëkk caxat biñ koy lekk daanaka yooyu yëpp daanoo ko yëg ba muy xobi caxat yi moom itam léegi jàmb ko rek di ko naan waaw man nag caxat gu tooy rek caxat moom jafewul da ngay gis fu bari fu mu ne naa dem witti ci ay xob rek ñoo jàmb ba mu kii rek mu segg wala di ko naan léegi incha allahu mën na tàggoog moom wala bu dee jafe-jafe ci xëdra bi it xam ne poumon bi moo am jafe-jafe na am dori garab bu ñuy wax dori xob yi moom it di ko baxal wala moom lu mel ne xob yooyu ñuy wax moom ko xob yi dori yooyu bu ko moom itam jëfandikoo baax na lool ci wàllu xatar boobu jafe-jafe yooyu di laal xatar même bu dee saqat suuf sax nga xam ne dañ koy ragal saqat su bon soosu ñu di ko ragal kooku moom daakande xay bii na ko am boole ko netatu mooy doomi uul yooyu nga xam ne tey moom dañ koy soppi noonu ba mu nekk netatu jigéen ñi di ko toggee bu amee daakande xay boobu lu mu ci am wut lu toll noonu ci doomi netatu yi dëbb leen ba mu mokk rup mu di ko booleeg sunguf mu def ko sunguf léegi di ko booleeg li mooy lekk wala mu di ko jël kuddu da def ci ndox mu tàng yëgal bu kiyee mu naan loolu moom sa xët yu garaaw yu sax bu koy jëfandikoo yàlla mën na ko ci defal tawfiix ba loolu day saafara kon gis nga ko yooyu tënk la ci ak yeneen waaye yii yu jege la yoo xam ne moom yu ci ne moom jarabu nañ ko ba yàlla def ci tawfiix nga xam ne mën na saafara lool xeeti sa xët yooyu yi ciy gën a bëri nag li ma wax noonu bu dul jafe-jafe estomac bi daal nekk lu mel ne allergie bu ko tàbbi na wala muy suñ soj yi yooyu moom waa liñ ci wax noonu yëpp na koy jëfandikoo rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu